yaay kii mooy Diégui Diop kii moom lañ placé en garde à vue tey ci jeudi bi kii bokk na ci sàcc yi nga xamante ni jamonoy Macky Sall ñoom ñoo doon sàcc li ñu koy toppee nag mooy escroquerie ak détournement de deniers publics de 30 millions nee neen alhamdulilah voilà la justice qui refait surface au vrai sens strict du terme vous allez payer très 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 cher sàcc yëpp vont être traqués tous les voleurs vont être traqués et vont être poursuivis billahi wallahi wa taalaay Macky Sall ak ay ministres am yaakaar nañ ne instant yi nii mënuñu rëcc mais billahi bis bu ñu jëlee majorité bi incha allah au soir du 17 novembre balaa le 20 novembre bu ñu duggee assemblée haute cour de la justice bi ñuy njëkk a installé mooy ministres yi ak président ex président moom sax la tax ñuy wax tous ñëpp dañuy ñëw rendre compte devant les sénégalais nguuta gi ñu dugal tax na 900 000